asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal ñu ñëwaat ci actualité rek li nga xam ne chaque jamono rek mooy xew ci réew mi ak bitim réew. Ci réew mi rek gis ngeen ba léegi rek coowul politique voilà lu ñu jógee rek dem ca la ca des xam nga Sénégal moom niñ ko xamee rek nga xam ne ci loolu sax danañ indi benn xale boo xam ne nii moom it fëll na mu ngi ci TikTok bi nag voilà fëll na di wax joo xam ne nii voilà bu fekkee ñaari waajuram ñu ngi dund ñu ngi koy gis voilà dinañ ci ñëw. benn xale boo xam TikTok bi la nekk daal di wax yoo xam ni moom doy na waar voilà dinañ ñëw tamit ci Mimi Touré ak Yakham Mbaye nag xam ngeen ko ab journaliste la nag moom voilà xam nga nag jamono bu nekk rek ak la cay xew mais Yakham Mbaye yaakaar naa ne xam ngeen ko ab journaliste la Soleil ku ko dégg wala nga xam la Soleil da nga xam Yakham Mbaye ku xam Yakham Mbaye xam la Soleil fii dafa am ay journaliste yoo xam ne nii dañoo am image fii ci Sénégal démb tey soog a ñëw moo tax ñooñu xamuñu dëgg li leen nit ñi bëggee xamuñu ko nit ki dëgg maanaam li naan li nga téye bala ngay xam dëgg valeur am mu rëcc la bari na ci ay nit ñoo xam ne nit ñi niñ leen bëggee ndax seen image su démb tax Maodo Faye Yakham Mbaye Latif Coulibaly bari na ay nit ñoo xam ne nii ay personnalité lañ. mais ndax lañu amoon ci image bu rafet bu baax ndax ñoom ñi ngi gëm ni ñu ngi koy am ba léegi déet voilà Yakham Mbaye ak Mimi Touré moomu nag den ci ñëw Mimi Touré xam ngeen ko Mimi Touré men voilà kon lii daal dina leen ko fi indil tey tegal leen ko ci table bi waaye sunu technicien xam na la ñuy def dem ci booy bi yi nga xam moom mi ngi ci TikTok bi yaakaar naa ne booy bi nag kenn du ni ñaari waajuram dundunu xale bu ndaw la muy wax nag bu nu sañoon daal duñ ci jaar waaye comme ñu bari dañuy topp te dañuy bëgg a xam lu bari ci sunu chronique yi ñuy def jëmale ko ci actualité moo tax na sunu technicien nga indi ñu booy baa ngi nii booy bii ñu bari ñu ngi génn di démentir li nga xam ne nii moom la wax xam nga dañoo toll ci àdduna boo xam ne wala jamono boo xam ne nii daanaka mën naa ne loo mësul dégg rek danga ko dégg loo mësul gis danga ko gis jamono boobu lañ toll aaxiru saman ñii nag am na ñoo xam ne ñii moom duñ leen jaaxal ndax kuy gëstu di laaj daanaka yu mel ni buñ ci egsi rek nga gis ko rek yow du la jaaxal ndax mag ñi yàlla da leen a mayoon gis-gis bu sori te yaatu maanaam am na ci ñoo xam yàlla da leen a may gis-gisub 50 ans maanaam gis nañ loo xam ne 50 ans ci kanam nit ñi duñ ko gisagun te ñoom gis nañ ko suñu borom may na leen ko moo tax ñu daan wax ne bu ñu eggee ci jamono bii wala bu ñu eggee ci jamono bii aaxul sama bu ñu fa eggee lii ak lii dana am waaye du mag ñëpp nag am nañ mag ñu ko yàlla mayoon li may wax nii nag ñu bari xam nañ ko voilà xale bii nag ci TikTok bi daal la nekk lañ wax moom daal gis nga ko ab kaanam la yor di sol ay yéreem yu rëy xale bu ndaw la nag kii nag kenn du ko gis ni moom du xale voilà day toog fi mu toog mu ni bi ma toogee nii yenente baa ngi toog nii ngeen baal ma ci kàddu yi moom daal nee na bu toogee yenente baa ngi toog ci wetam ngeen baal ma ci kàddu yi voilà la tax mu sañ a wax loolu noonu la tax mu natt boppam ba ñimee génn osé di wax lu mel noonu maanaam lu am la ci moom wala amul loolu moom la concerné mais ñun ci sunu xel li ñu mën a gëm mooy fi mu toll ci ay at mënugut a am benn martaba bi yàlla nag maye na yàlla mu maye na wax dëgg yàlla ba mën a egsi fii wala di wanewu nii publiquement parce que jàpp naa ni Seydina Mohamed yaakaar naa ni kenn du ko fawe gis nga mag ñi daanaka mën naa ni doo toog publiquement nii rek di wax ni man Seydina Mohamed ni wala bu fekkee tey loolu yëpp lu am la wala amul moom ñu bari wax nañ ni amul xale bi ci boppam rek moo osé moo bëgg bës
mais yaakaar naa ne bës teel na ci yow te wax yi ngay wax tamit boo ko mënee dakkal arrêté ko gën na ci yow waaye lii yëpp nag xam lan moo ko sabab année yi jàll ci ginnaaw année yi nga xam ne nii dañ koo jàll ci ginnaaw constaté leen année yooyu yëpp am na ñu bari ñu fi génn ñoo xam ne kenn ku ci nekk wax nga la la neex la la saf am nga ci bës am nga ci xaalis nag yow la concerné la ngay wax dëgg la wala du dëgg nit ñi moom kenn moomu leen lu nekk dëgg xam nañ ko lu nekkul dëgg yaa ma gën a xam nañ ko voilà gis nañ fi koo xam dafa doon wax ne day xar géej gi yow ma asora bu ñëwee day xar géej gi ba mu ñëwee gars yi di ko ci xaar gisuñu ko voilà kan loolu dèjà amut du dëgg te avant loolu di am na borom xam-xam yoo xam weddi nañ loolu bu yàgg mënu ko ak ñoo xam ne daanaka mën naa ne ci TikTok bi lañ nekk weddi nañ ko am na tamit ñeneen ñu fi nekkoon ni dañ fiy samp kaaba ñu fay siyaare yu kenn xamut fii ci Sénégal laa mi am na ñeneen ñoo xam tamit ñu ngi fi di wax ne maanaam dañoo am ay jabari junneeg dañoo am ay taalibe junneeg yooyu yëpp di ay caaxaan yoo xam ne nii dëgg la de faw mu ñëw aaxiru samaan lañ nekk kenn ku nekk dina génn kenn ku nekk dina wax kenn ku nekk dina wane ñu tollaat ci jamono boo xam ne jamonoy téwéri la téwéri ndax lii ñuy wax ni ay téwéri dong la mais tey ji boo ñëwoon tëjoog ñoom ci saal ni leen bu li ngay wax ni bu fekkee am na wan ñu ko boo ñu ko wonut ci kaso bi nga jëm yaakaar naa ne léegi ñu génn ci de waaye xam nga Sénégal moom yaa ma gën a xam voilà wan ñu ko wonoo ñu ko parce que ki ko mën a gis ba mu xam ne gis na ko di ko wax nit ñi kooku bu ko mënee wane dina ko wane voilà kon loolu yëpp ay caaxaan mais nag loolu yëpp je pense que lan la ay ndaw wala li ma bala may wax nag damay commencé ci ñaari waajur gis nañ ni moom xale la mi ngi ci internet loolu ma nag amul ñaari waajur xëy na mën naa am ñu ngi dund wala dund waaye na ngeen xam ne maanaam yéen responsabilité bi mu ngi ci seeni ndodd voilà mu ngi ci seeni ndodd kii xale la war nañ ko mën a dimbali ci côté yëpp boo demee ci occidentaux yi xale yi ñu ngi leen di dimbali ci ban côté li nga xam dafa jëm ci xam-xamu àdduna ci li jëm ci ay matières yoo xam ne dinañ ko jéem a xam bala ñuy egg ci benn âge bi ndax bala ñuy egg ci benn âge bi ñu dimbali seen bopp dimbali seenum réew ñu jariñoo seen xam-xam jariñ seen réew waaye toog ci sab saal wala toog ci sab ruq rek yor sa yet bu gudd sol sa yére bu rëy yoroo benn xam-xam defuñu ci yow benn xam-xam amul benn xam-xam boo xam ne nii mën nga koo jariñ Sénégal ba Sénégal mën koo jariñoo ci yow loolu pertement la voilà réew mi avancé tamit warul doxe noonu xale yi dañ leen a war a jàngal formation ba pare tamit jàngal leen xam-xam yar leen ndax xam nga ne xale bu ndaw bu xong coy demagoo fenn naan gis naa lii te loolu dalay leer na yow loolu bu ñu ko nattee ba ci biir loolu amul voilà beneen bi ci des kan nii rek la mën a demee parce que wax nañ ni maanaam yenn site internet yi nañuy éviter ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ même xale bu ndaw sax boo xam mi ngi créer dara tuuti nañ ko indi ci plateau bi benn télé képp laa daan gis mu doon ko def muy Pape Sidi Fall daan na ko def ci émission 2STV am ñoo xam dañuy créer dara ñu bëgg ko wane ñu Pape Sidi éviter leen mu leen di laaj lan lañ ko def rek yooyu noonu mais est ce que mi ngi continuer émission boobu daan na ko def daan naa gis da ay nit yu muy wane yoo xam dañuy xarale dañuy defar ñooñu ñoo jara wane ndax ñooñu boo leen wanee xale yi nga xam ne ni xamuñu dara ci wàllu créer bëgguñu créer seen xel nekkul ci loolu ba ñu gisee ñu mel noonu ñu nekk ay xale ñu leen di wane publiquement nii ci télé ñu doog ci ay plateau ñu sol leen rafet ñuy expliquer loolu dafay neex ci ñoom ba dañu leen di roy ci loolu voilà parce que loolu bu ñu xooloon ne tey jii loolu mi ngi bari ci réew mi site internet foo tourné yaa ngi gis xale yu ndaw ñu leen di invité ñoo seen liñ xaar parce que bu ñu leen xeeb ndax loolu noonu moom la ñuy màggaale te loolu bu ñu ko defee rek mën naa jëriñ réew mi jëriñ seen bopp voilà kon bu fekkee tey kii mën naa génn di wax ni yorub kaanam gis na ay gars yoo xam ñi ngi ci télé bi ci site internet yi ñoo fees dale ci site internet yi di wax loo xam ne kenn xamul waxi lan la yóbbuwul fenn réew mi fenn lu dul delloo ginnaaw réew mi kenn ku nekk di wax nam la neexee te ñenn ñi ñu ci baree dañoo dox wër lijjanti ba seen tànki tëstan yi jeex xamuñu nuy def ñu sol yére yu gudd ñëw toog ci kanamu télé yi di bëgg a rey nit ñi moo tax ndaw ñi buñ leen gisee ñoom la ñuy roy ñoom dong la ñuy roy amuñu la leen doon roy parce que ñooñu la ñuy gis ñu ngi yor xaaj ñu ngi yor ci seeni appartement yu baax ñu ngi yor ay téléphones yu baax ñu ngi leen di jox ay xaalis wala ñuy wax am na wala amul seen yoon nekku ci léegi nag xale bi bu gisee loolu danaa man lii lay jël nii lay toppandoo
voilà bu ñu gisee ne ñee lu ñu créé duñ leen faale bu ñu jéemee seen xel si seen xel yi nga xam moom leen yàlla jox ñu di def lu nekk tey la ñuy gën a pauvre kenn du leen dimbi kenn du leen jàpp kenn du leen teg ci kanamu site internet yi non duñu roy ñooñu. voilà lii nag mooy problème bi te problème bi képp lii la voilà nga xam ne maanaam ñi nga xam ne mën nañ sax ak ñu mënul day doo xam ku man ak mënul. voilà gis ngeen fi chaque jour ngeen dégg ay nit di kalaame ne maanaam dafa am marab boo xam ne ni wala sëriñu boxaabi boo xam ne ni dañoo tëriyaande dafa jël sunu xaaj wala dafa jël ni dañoo naax nangam maam lam ñu waxoon loolu amul te yàgg nañ leen yee ci loolu maanaam caaxaan yi ak yii ñu nekk nii moo doxalul réew mi li koy avancer mooy xam-xam bu wér te leer di pratiquer nit ñi xam ne yow mi li ngay def nii lu ko loo man la waaye di wax di théorie loolu dañ ko war a romb Sénégal weesu na foofu boo gisee yeneen réew yi di raw Sénégal loolu la léegi dañoo caaxaanatut ku fi nekk di caaxaan li ngay wootee ka wax bu fekkee man nga ko nañ la dugal ci saal li nga man nga def ko ñu gis boo ko mënul ay caaxaan nga nekk ñu génn la ci boo ci génnul nag ñu def la ci ndumbisin nga parce que Sénégal kenn du ko yàq. voilà ay xale yu ndaw jëmagun fenn naan lii wala lii te waaye publiquement 18 millions ay mag yi jëm toog nag di ko seetaan di ko xool di ko gëm ñeneen ñi fi dañ koy gëm ñeneen ñi di bëgg koo teg fa Cheikhou Chérif war na leen yee ci lépp Cheikhou Chérif war na leen yee ci lépp voilà nit ñi damaa xamul qu'est-ce qu'il y a mais daal mi ngi noonu daal en tout cas daal lii nekkoon na li nga xam naa ne Mimi Touré beeg Yakham Mbaye moom xam naa ni rek waaw bu ñu dellu si waatee ci sunu yeneen jotaay danañ ci ñëw na xam naa ne ñaari cadre lañ daal Mimi Touré moom boo gisee muy wax ak Yakham Mbaye ci La Soleil ñu wax dëgg yàlla ñoom nag ñu ngi voilà yaa ma gën a xam ñu ngi kenn ku nekk yaa ngi porté plainte sa morom loolu lan moo ko waral yéen ñëpp ay sénégalais te ay cadre ngeen nag ay cadre ngeen de nit ñi xam nañ leen bu baax a baax a baax. beneen bi ci des mooy àdduna moo toll foo xam ak jamono bu naqaree waxee rek kenn ku nekk di wax waaye wax dëgg yàlla ay cadre ngeen voilà xam leen loolu bu baax a baax a baax voilà kon nañu bàyyi xel bu baax xam ne àdduna bii ñu nekk dara saxul. voilà nañu xam ne Sénégal rek moo ñu war a itteel ñu bañ a xool ay privilèges bañ a xool ay poos bu ko defee ñu liggéey Sénégal dem ci kanam 94 daal Walf Sénégal lii la leen indil.